Diomaye Faye kon fils bu baax bi numéro 111 kon affaire yi ngeen gay macha allah l'international Khoureyssi Kane ki nga xam ne Ousmane Sonko mu joxal mu dagg ko Khoureyssi Kane mooy le patriote Bambom ki nga xam ne tey moo fi ñëw tey nee na ici à l'unité 24 les tey retenez kon aujourd'hui le mercredi 29 novembre 2023 Élysée 24 a parrainé la signature est là.